yaay soxla ñu gàttal ma gis ba julli fajar bu pare dikk ñu ne yaa nekk ñu ne ñu ci kaw mu xaar ba ay côté 7 heures xale yi wax ma ci baax ma ne waa baax na nañ ko recevoir yàlla soxla yaa ngi di yàgg mu gën a yëpp daw merci kon ne lu nekk laay wax si ak mu ne billaahi lazi laa ilaaha illa huwa benn jullit sañ koo waatee te bi commencement yi guddi gi jotee damaa tëdd génn ñu ne ma gis nga ni mu ne amu na seen dëkkandoor yooyu ñooy dëkkandoor yi nekk sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen gan ñu mag mu ne mu tiit jóg jàpp julli tëddaat ba ay côté 3 heures du matin mbir mi dikkalaat ko mu ne ndax lii gént la wala la ba boori 5 heures mu ne ko xam nga lu ma lay yëgal mu ne ko mu ne ko borom càq yooyu noonu ngeen di kii mu ne ko xam ne la ñooñu ñuy waate ñooy dëkkandoor yi kër ñooy dëkkandoor yi yenent bi nan ngeen dem nga seeti leen siyaare leen ngir yàlla mu ne dikk nañ ak xam dikk nañ ak nangu siyaare nañ leen ngir yàlla ak jëmmi góor gi ngeen ci tudd maam Seydina Faal Paul de Gayano. ma jox naa santi ko fa bàyyi defar wir ma jox defar nga ñoo santi ko fa bàyyi doo defar nga ñoo rir ma jox naa ko fa rir ma jox naa ko fa rir ma jox naa ko mamba rir ma jox naa ko fa rir ma jox naa ko fa bàyyi fay doo defar nga roye Maanaam bés dana jot nga xam ne ki yónnee man la yónnee na ndaw lu am importance te nit bu rëy nga ca ko jëroon na ndax bés dana jot ñu xam kan la wax incha allah. alhamdulillah waaw kay jóge nañu Saalum ñëw Ndakaaru kon yaay bu ñu dellu see fajar ba koofu lañ jëm jóge nañu Saalum def escale Dakar bu ñu dellu see tey ci fajar ba koofu lañ jëm Allah Salum Salam danañu am introduction sa koofa joxe nañu rendez-vous koofa ñu ne buñ fa eggee bu boobaa ñu xam kuy góor gi
mu ne bu boobaa ñu xam lan mooy maam Ibrahima Fall Chérif radiyallahu taala anhu ci jëmmi baay